ci Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. isxaalakum fil xalbi Serigne Saliou lu waay bëgg mu yomb la dëkkal ci Serigne Saliou. isxaalakum fil xalbi Serigne Saliou lu waay bëgg mu yomb la dëkkal ci Serigne Saliou. isxaalakum fil xalbi Serigne Saliou lu waay bëgg mu yomb la dëkkal ci Serigne Saliou. isxaalakum fil xalbi Serigne Saliou lu waay bëgg mu yomb la dëkkal ci Serigne Saliou. asaaliha mooy leer ga feeñoon njaareem Saliou lañu am raw ngeen Bamba ko feeñal ñëw leen. isxaalakum fil xalbi Serigne Saliou lu waay bëgg mu yomb la dëkkal ci Serigne Saliou. turam wile tegtal na jëmmam jile ma teewlu naa la waxtu lan moo di Serigne Saliou. isxaalakum fil xalbi Serigne Saliou lu waay bëgg mu yomb la dëkkal ci Serigne Saliou. tur yàlla yi tur woo ci woo bu nangoo la nangul aji yewenal la lenn laa ci Serigne Saliou. isxaalakum fil xalbi Serigne Saliou lu waay bëgg mu yomb la dëkkal ci Serigne Saliou. jaamu yàlla joo mën woon a am sa dundu ci xëyam sa turu jib aliwal maxfuus ci coobub yàlla. isxaalakum fil xalbi Serigne Saliou lu waay bëgg mu yomb la dëkkal ci Serigne Saliou. bu ko soobee leen dogalub yàlla lu ko neexee leen dogalub yàlla na melam nga leen dogalub yàlla wal iraada leen dogalub yàlla. rahmatul lillaahi lim naa si Serigne Saliou bur yàlla ñoo ngi lay ñaan seenu Serigne Saliou. isxaalakum fil xalbi Serigne Saliou lu waay bëgg mu yomb la dëkkal ci Serigne Saliou. dogu gaa ngi nii dis leen ko seeni mbir yi bàyyee ko yéene jëf yi du ko jaawale moom waa ji. isxaalakum fil xalbi Serigne Saliou lu waay bëgg mu yomb la dëkkal ci Serigne Saliou. bu ko soobee leen dogalub yàlla lu ko neexee leen dogalub yàlla na melam nga leen dogalub yàlla wal iraada leen dogalub yàlla. rahmatul lillaahi lim naa si Serigne Saliou bur yàlla ñoo ngi lay ñaan seenu Serigne Saliou. isxaalakum fil xalbi Serigne Saliou lu waay bëgg mu yomb la dëkkal ci Serigne Saliou. tàllal naa sama loxo moo gaaw ci aajo yi teg ko ci moom ci loxoom moo gaaw ci aajo yi xam ne li may yëg ne moom moo gaaw ci aajo yi faj na lu jiitu yi tawat moo gaaw ci aajo yi woo ko juróom ñaari moo yoon gaaw ci aajo yi aji yewenal mooy turam moo gaaw ci aajo yi woo ko juróom ñaari moo yoon gaaw ci aajo yi aji yewenal mooy turam moo gaaw ci aajo yi ñii tëju ñaan xam nañu ñii xalawaa ngi sikar Saliou mooy tur wa yàlla barkee na ngi nii sant ko man war na ma moo gaaw ci aajo yi fu ma ko tuddee woo mu ñëw moo gaaw ci aajo yi li mu nu manal fii nu wan moo gaaw ci aajo yi foofa nu jëm moo fa man moo gaaw ci aajo yi doy nanu moo raw yaqiin moo gaaw ci aajo yi romb naay nul yaqiin moo gaaw ci aajo yi saa bu jitoo gestu ne bu ñu gisul dinañu nekk bu ñu dikkulit bu dëpp jël sinu kii nu yërëm yàlla nu yore fa moo moom gaaw ci aajo yi moo bind jaam ñi ci bëggam moo gaaw ci aajo yi boole na noo ku nu yërëm moo gaaw ci aajo yi Saliou ñépp ko gërëm moo gaaw ci aajo yi boole na noo ku nu yërëm moo gaaw ci aajo yi Saliou ñépp ko gërëm moo gaaw ci aajo yi saa bu jitoo gestu ne bu ñu gisul dinañu nekk bu ñu dikkulit bu dëpp jël sinu kii nu yërëm. xam nga ni lu waay bëgg mu yomb la
la dëkkal ci Serigne Saliou soxna Fat Jaxate libaas ma battandu be jeg camiñal kumba daaru ma sata binta dum baba dikka xari njaay alsan kumam sëgg jey bilaay lu waay bëgg mu yomb la rek dëkkal Serigne Saliou xam nga ni way wii Serigne Saliou Mbacke soxna Fat Jaxate ni mu demee nii moo tax mu war a demee nii bu dul wala ni mu demee nii du demee nii Serigne Saliou moo tax mu demee nii
jaa ngeen jëf mbokk yi nga xam ne ñuy topp ci suñu chaîne yi di 24 info ak benn 28 tey nag ñoo ngi dëkkoon fi nga xam ne rek moo di ci Xelkom nekk le 24 bi nga xam ne rek ñu ngi koy def saa su nekk rek tey ji ñu ànd ceeg mbooloo waa F3S nekk fédération boo xam ne ñu koy wax fédération sant Serigne Saliou tey ji nag ñu dikkoon ak ñoom ànd ak ñoom ci tool yi gis nañu liggéey ak ni ñuy préparé nañ jógee ci Touba ba nañ egsi ci tool yi ñu ngi dend ak kenn ci jëwriñ ni muy Serigne Saliou Mbaye Serigne Cheikh Amar nekk ci caméra bi ak mboolem yi nga xam ne rek ñoo nekk ci liggéey bi jamono ji dee leen toppal yi yëpp réaction yi nga xam ne rek ñooy jugee fi nga xam ne ñoo di tool yi di jëm ci nga xam ne ñoo askan yi nga xam ne ñëwuñ te bëgg kaa gis mbokk yi di leen ñaanal kenn du jàmm ñu ànd ak yéen ci biir tool yi xool naka la sama gars yi di liggéey ci biir tool ngeen def mbokk yi nga xam ne yéen ngi suivre ci suñu chaîne yi tey nag ñoo ngi fii nga xam ne moo di ci Xelkom ci toolu Serigne Saliou bi te say fekk suñu yaay boo yu baax yi nga xam ne ñoo jugee ba foo lañ jugee yaay Touba waaw Touba lañ jugee ñëw nga xam ne mooy liggéey si ci liggéey Serigne Saliou bi ana nan ngeen gisee dëkk bi ak liggéey bi dëkk bi ak liggéey bi de sant yàlla rek tey ñaan yàlla bu na gën déwénee ñu des fi ci kaw jàmm ak salaam nun noo ko jógee Touba amul xuraa yàlla nañ fi teewee na gën déwén dàq na gën ren ci kàttanu yàlla sun borom bii yéen kan ngeen ñëwoon fii ci dëkk bi démb lañ fi ñëwoon ba léegi waaw mais gis ngeen ne liggéey bi ngeen ñëwee gis ngeen ne bëri na wala fekk ngeen mu jeex liggéey bi bëri na trop waaye nag fi mu ne daa mel ni kii bi yegg na daal Serigne Saliou def na ci xéewal daal waaw jërëjëf yaay booy noo def sant yàlla bu wér maa ngi tudd Soxna Fatou Dieng. Soxna Fatou Dieng jugee ba fan. jógee ba Umul Xuraa Touba Umul Xuraa. noo gisee liggéey bi. noo gisee liggéey sant sëñ Saliou rek. ndax dañoo may fële Umul Xuraa ke sëñ Saliou Mbacke moo ñu ko daggal ñu nekk fa nag di sant yàlla bu wér te ñaan yàlla rek xéewal gi baaxoon ñu yàgg ñoo sant ñu ngi ñaan yàlla yal na sëñ Saliou Mbacke def jàmm ak salaam man nag damaa mënut a wax ci rajo jërëjëf soxna ci. noo def maa ngi fi rek soxna Ndeye Gueye. foo jugee. maa ngi jógee Touba Umul Xuraa. kon soxna Ndeye Gueye naka nga gisee toolu Serigne Saliou bi. sant rek buñ ci sëñ Touba fekkele waatee ban fekki ko ci jàmm. di ñaan di ko fekkee ati at. di ñëw di liggéeyal Serigne Touba ak Serigne Saliou. kontaan nañ torop ndax lépp fekke liggéey sëñ Touba di ca def saw ñaq. yomb na yombul. ndax sëñ Saliou mën naa ne ndaw yee ko gën a bëgg ñu ko fekke woon. kon nag comme que ñu at mu jot ñu fekke ko rek ak cant la ñi ngi sant ko fekkee ati at di leen fekk yéen it nag sant bu baax. merci beaucoup ñoom lañu àndaloon muy waa Touba fan. Touba Umul Xuraa soxna Ndeye Gueye ñoom bëri nañ ci loolu ñoo xam yëkk nañ ci ay kàddu ñu fi tool Serigne Saliou Cheikh da ngay ànd ak man ñu jàllaat ci yeneen mbokk yi taalibe sant bu baax rek wax dëgg fa yàlla di ñaan suñu borom yàgg la fi lool sëñ Cheikh Saliou di wax na ñu ngi sant sëñ Saliou bu baax a baax wax dëgg fa yàlla ñu ngi sant bu baax a baax daal di ñaan suñu borom mbooloo bi nga xam ne tey jii Xelkom waaw mbooloo bi de fi mu toll nii moom na nga xam ne rek sëñ Saliou moo toll noonu nit ñi ci boppam ñoo bëgg sëñ Saliou daal ñoo doylu sëñ Saliou kon donc moo tax waral yi xale mag ndaw boo xoolee sax ndaw yi ñoo fépp mooy li Serigne Mountakha doo xam ne sëñ Saliou boo xoolee dafa ndaw ñi sax nga gis yàlla xam na ko moom lañ la wax nii léegi ñi ko bëgg tey di ko liggéeyal sax mun naa ne xamuñ sax sëñ Saliou yàlla xam na loolu daal sëñ Saliou yaakaar naa daal moom la nit ñi bëgg daal di ñaan suñu borom daal yàlla taaf ñu baax lépp lu ñu fi liggéey daal lépp lu ñu fi ñaanit suñu borom nangu ko te it man Ibrahima Diouf laa tudd ñoo ngi àndoon ak Ibrahima Diouf jugee ba Dakar ci toolu Serigne Saliou bi xanaa yi jàllal rek passaat tuuti temps rek xool suñu mbokk Baye Fall yi salaamaaleykum alhamdulilah Mame Ali Niang foo jugee maa ngi jugee ba Jolof Jolof ngir leen tool Serigne Saliou waaw ñëw si tool yi ana naka nga jàngatee liggéey bi ah liggéey bi de sant nan bu baax a baax wax dëgg yàlla ndax li naan chaque at waaw ndax instant bi nii ñi ngi doon séntu leneen te yàlla def nañ xoolal kii bi yëpp jeex na di préparer yóbbu ngoon mi incha allahu rabbi yéen ñaata jours ngeen fi am ñun am nañ fi 2 jours démb si guddi lan fi ñëw démb si guddi ngeen ñëw waaw ak tey ngeen liggéey ak tey waaw kon xaw ngeen a taara tuuti wala xaw nañoo tardé mais liggéey nañ bi ñëwee dañoo dugg si tool yi waaw fekk fi liggéey bu guddi ñu wàcc dafa mel ni wax ji sëñ Mountakha waxoon na sëñ Saliou gone yi soo ko judd sax ñoo ko gën a bëgg ñoo ko gën a bëgg ñu juddoogut sax ñoo ko gën a bëgg ñu judd ñi ñu juddoogut ñi ñoo ñu ko gën a bëgg ñun barke Serigne Saliou Serigne Saliou ñëpp ko bëgg jërëjëf Saliou man Serigne Mangane foo jugee ñu ngi jugee ba Jolof waaw naka ngeen gisee liggéey bi Xelkom bi tey sant tey kontaan rek waaw parce que liggéey bi moom yaakaar naa amul yoonu tànku ginnaaw tànku kanam rek la am waaw di jàpp taw baay rek mbiri Serigne Saliou moom woote la am waaye amul xaare parce que ñun ñëw nañ fi démb ci ay midi fekk ñu naaf bu taxaw mbees mi lañ fekk roñ bi yooyu noonu waaye sant yàlla bu baax a baax a baax da ngeen fas li ngeen bëgg rek waaw incha allahu rabbi waaw yokku rek jërëjëf Cheikh ñoo ñëwaat waa Jolof ñu jàllaat ci ñeneen ndax tey ji jàpp naa ne Xelkom toolu Serigne Saliou ñëpp a ngi fi
waa Jolof a ngi fi waa Dakar a ngi fi waa Gambie ngi fi waa Gambie ngi fi ñëpp a ngi fi après Cheikh da nga may coupé ñu jàllaat xool ñeen ñi des. Sëñ Basiru la général waaw mbokki jullit yi mbokki waaw Sëñ Cheikh tey maa ngi taxanteeg Baye Fall yi sama mbokk Baye Fall yaa ngi nii soo bu tey déggoo gaay wax siyaar naa leen Fall naka ngeen gisee liggéey Sëñ Saliou bi waaw sant rek kay waaw sant ak gërëm rek ak gërëm waaw ak ñaan mboolem lu fi waay sos rek suñu borom mottale ko ci barki maam Cheikh Ibrahima amiin waay ndax liggéeyal nitu yàlla moo mel noonu waaw te nee nañ Baye Fall yi aljana la ñuy takki seen digg sàkku ji ridwaanullaahi waaw kon da ngay tàbbi ci texe soo ko mën a liggéeyal yàlla na yàlla mottale mboolem yéene rek ci barki maam Cheikh ñu gis ne liggéeyam Serigne Saliou bi amul Baye Fall amul xaaj ak seen ñëpp a ngi fi ñuy jugee Gambie fu nekk ñëw nañ fi ngir fekk si liggéey bi ana giseen boobu nan nga ko ci amee yow li ko waral mooy Serigne Saliou daa am ngërëmal yàlla ba noppi bàyyi fa ngërëm ni sàkku ji borom ngërëm ni waaw ndax nit mën nga am ngërëmal yàlla te doo am yàlla Serigne Saliou nag daa am ngërëmal yàlla am yàlla te yàlla boo ko amee mu jox la nasu mbindeef yëpp loolu la waral Serigne bi ne simaamil war a sëri la dallahi fi yedd jërëjëf Serigne Saliou moo def mboolem koo xam ne mbindaa fon nga te sa jubluwaay di sa borom baa nga am xememteur ci sa borom noo def bu Serigne bi wootee nga wuy si loolu moo sabab ñëpp dagg wuti si Serigne Saliou ci bisam bi waaw jërëjëf sant nañ leen ñoom Baye Fall la woon seen interview ci liggéey Serigne Saliou bi Cheikh nag mooy toppaat ñu demaa ba ci kanam leeral gars yi ak Baye Fall yow noo tudd yow suñ bi Mouhamed Fadel mooy ban président la du président fenn am naa dafay ñëwoon rek ci liggéey bi ànd ak liggéey Serigne Saliou tey sant ci yàlla bu baax alhamdulilah di wax ne ñaan yàlla fekkee ko at yu bëree bëri liggéey bi moom wax dëgg fi yàlla doon na liggéey bu dal xel boo xamante ni itam pëstef lañ ci àndal ak yéene yu réeréer ñoo ngi ñaan yàlla ñu fekkee ko at yu bëree bëree bëri amiin ana tey na nga gisee liggéey bi ñëpp jugee fu sori ñëw fi ngir fekkee liggéey Serigne Saliou sant jaar rek da di Serigne Saliou moom da di Serigne Saliou ñëpp ko bëgg nitu ñëpp la loolu tax ku nekk di jógee fu ne di ñëw boo ñëwee fas sa yéene rek bu defee yéene ji mën a àgg incha allah loolu rek mooy teewaay bi jërëjëf léegi Serigne Cheikh dañuy dem ci mbokk yaay Fall Aliou jaajëf di wane ni Serigne Saliou Mbacké ay sal borom daa wax ni doole ndaw ñu ko def ko bi Serigne Touba dafa mag moo tax mbàcc mi ñëpp bàyyi nañ seen yitte ñëw ba ñëwee gis nga liggéey bi daanaka kenn ku ne yaa ngi ci góor ak jigéen ak mag ak ndaw kenn desul ñëpp a ngi ci liggéey bi kon nag loolu war naa ne waat na ni Serigne Touba amul morom may soñ ndaw ñi laay gën a waxal képp koo xam ne mosoo ñëw Xelcom del ñëw Xelcom maa ngi koy fàttaliwaat ndaw ñi képp koo xam ne ndax li nga nekk seen koñ sëñ bi di woote nga toog bañ a lànk bañ a ñëw lii da koy wane si kon ndaw ñi yéen a moom lii yéen a am kattan gi yéen a am doole ji del ñëw ci liggéeyal Serigne bi loolu ko Serigne bi bëggee wasalaam jërëjëf noo gisee Xelcom bi macha allah neex rek macha allah Xelcom bi moom neex na moom waaw di ñaan ñu teewee ko ay déwén rek képp ku fi ñëw tamit loo fi liggéey yal na ko suñu borom nangu ci barkib Serigne Saliou Mbacké soxna Diouf a ngi nii tey liggéey bi jeex na ñëpp ànd ak mbégte ginnaaw bi nga xam ne dikk nañ ci toolu Serigne Saliou def ci lu am solo yaakaar naa barki dem ba tey ñoo ngi fi gisoo sax koo xam ne sangu na ngir bëgg a dab ngërëm ak saaku ci li nga xam ne rek moo di bànneex ngir lépp neex rek soxna noo gisee loolu lépp isa ta Serigne Saliou wér rek ndax ñi moom liggéey rek moo ñu fi bàyyi amaana sax dayoo la ñu barki Serigne Saliou muy sañoon tooy dañ koy gën a yokk ñu gën fi yàgg ndax loolu moo suñu mbégte daal jërëjëf mbokk yi nga xam te ni ñooy bàyyi xel 24 info ak Benno 28 lëkkaloo ak F3S TV. Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.